yow ma la laajoon kan mooy jigéen lan ngay tontu. waaw soxna Ndeye Rouba jërëjëf ñu ngi sant bu baax soxna si leeral na lu am solo li may tontu ci kan mooy kan mooy jigéen du so rek li soxna Aminata tontu. ndax dëgg la noonu mu ko waxee ni la demee jigéen mooy ki nga xam ne su baaxee def li ko war ba mat société bi day baax. dara du ci sikk su fekkee am na sikk su am ci moom société bi day sikk. kon ci gàttal mooy ki nga xam ne moom day mottali ñi nga xam ne ñoom la yàlla yebal ci suuf si ñu nekk fi ay représentant yoo xam ne dañ ko war a wuutu ci suuf si xam nga borom bi subhanahu wa taala dafa dajale malaaka yi wax leen ne inni jaa'ilun fil ardi xalifata dama nar a wàccee ci kaw suuf si ku may wuutu kuy wuutu yàlla firiwul ne day ñëw nekk beneen yàlla waaye day ñëw defal yàlla ni mu bëgg suuf si mel ni mu melal ko noonu pour nit mën a melal noonu suuf si du ñàkk mu nekk ku mat pour mu mat nag yàlla moo namm comme ni ko soxna Aminata waxee yàlla moo namm ne pour nit ki mën a mat day doon pair mooy ñaar ñoo xam ne kenn ku ne yow ay complété sa morom nga xam ne kenn ku ne ci ñoom boo ko yëkkatee ber ko benn complément la nga jël leen ñoom ñaar boole mu doog a nekk ku mat mën a nekk xalifatullahi fil ard dañ fekk ci suuratu nisaa yi sunu borom di gën a leeral lool muy saar bi soxna Aminata di wax ne fonk gi yàlla fonk jigéen tax na ay saar sax yoo xam ne daf ko tudde aaya bi njëkk ci saar wi rek borom subhanahu wa taala dafa ne yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa daal di ciy teg lu am solo loo xam ne mooy tourné waat bëti nit ñi ak seen xel ñu xoolaat kuy jigéen ak kuy ki muy complété muy góor mu ne wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arhama inna allaha kaana alaykum raqiba damay faral di wax ci aaya boobu ne aaya bu ñu war di bàyyi xel la ndax borom bi fàttali na ci boppam ñetti yoon ca tàmbali ba rek ittaqu rabbakum la njëkke bi mu demaatee ba yàgg mu ne wattaqullaha waaye ci mujjantal bi mu ne inna allaha kaana alaykum raqiba ñetti bàyyiloo xel yooyu mu bàyyiloo xel nit ñi ci moom jëmmam ja moom borom bi subhanahu wa taala war na tax ñu ciy taxaw bu baax te loolu kese mooy point de départ bi nga xam ne ci la àddina si yëpp di baaxee ci li ciy baax bu dul lépp ci la baaxee waaye li ci sikk bu dul lépp ci la sikkee mooy li mu waxoon ne am na nag ay point positif waaye am na ay mbir yoo xam ne yu négatif la te nga xam ne yooyu yëpp loxo soxna si du ci génn maa ngi bëgg a wax jigéen ci loxoom du ci génn soo déggee yaa ayyuhan naasu dañ ciy dégg ne mbooleem ku yàlla bind te ngay nit yaa ngi ci biir kon loolu jotagut a séparé sax diine wala lii wala lee waaye képp kuy nit sëtoo ci maam aadama da ngay dugg ci wax jooju waaye buñ continuer tuuti ci kanam nag dañuy door a gis ne am na kët ku ñëw koo xam ne moom benn fondation la wala benn organisme la wala benn tëralin projet de société boo xam ne mën nañ koo tudde ne moom mooy l'islam mu ñëw nag door a wax jigéen moom nan la war a mel pour mu mën a def liñ ko doon def la nan la war a mel loolu nag soxna Aminata tudd na ci yu am solo bi ci njëkk mooy war na nekk soxna te mat soxna war na nekk yaay te mat yaay ñaar yi kese bu leen jigéen doonee te mat ko am moyens yi koy dimbali pour mu def li mu war a def ci lay baaxale société bi su ci ñàkkee dara ci lay bonale société bi moyens yi mu war a am bokk na ca moyens yoo xam ne mooy mu nekk yarkat ndax mën na nekk yaay te du nekk yarkat waaye bu nekkee yarkat doon gi mu doon yarkat ci boppam moyen la ci moom waaye mu nekk ku am diine loolu moyen la ci moom pour mu mën a def li mu war a def waaye mu nekk ku économiste maanaam nga xam ne koo xam day dugal loxoom bu baax ci wàllu économique waaye mu nekk ku socialiste nga xam ne lépp luy social da ciy dugal loxoom yooyu noonu day nekk ay jumtuwaay yu muy jëfandikoo pour mu mat soxna te mat yaay te bu matee soxna mat yaay rek amul leneen lu ñuy wutati ci moom kon soxna si loolu xam naa dëgg la soxna kon am na solo kon mbokk yi ñoo ko déggandoo dégg ngeen li nga xamante ni suñuy invité noonu la ñu définir statut yi nga xam ne maanaam taxawaay boo xam ne jigéen am na ko ci société bi wax nañu ni mooy yaay wax nañu ni mooy soxna si ci kër gi wax nañu mooy kii yar
wax nañu mooy économiste bi nga xam ne loolu dinañ ci ñëwaat ndax ku ne xam jigéen mooy nekk ci kër gi mooy yor dépense bi mooy gérer kon bu dul société bi sax ci biir kër gi doon na ko ci. waaye bala ñoo sore rek am na question boo xam dama koy sof ci bii laaj leen ko soxna Aminta gannaaw lii ngeen waxee ni moom ngeen gis ni bokk na ci statut jigéen ci taxawaayu jigéen wala ci mandarga nañ ko mën a melale wala la nga xamante ni activité am la wala muy daraja yuñ ko jox ba ngeen ko gisee ba noppi li ma lay laaj rek mooy ndax jigéen ñi xam nañu loolu xam nañ seen bopp ci fi nga xamante ni lii seen cër. waaw jërëjëf soxna si ndax jigéen xam na boppam. muy cëram xam nga jigéen yàlla daf ko jox xel ni mu ko joxe góor. te xel boobu mu jox ko daf ko jox pour muy réfléchir muy xalaat kon jigéen am na ràññee goo xam ne gii am na mën na koo ràññee pour xam lu baax ak xam lu bon te moom jigéen moomu dëgg la nekk na ci société mais moom dañ ko utiliser boo xam ne bii lépp loo xam ne dañoo ko doon def ci lu bon rek dañ koy jéem a jaarale ci moom ba nga xam ne am na ci ñoo xam ne ñu mucc ci loolu mais am na ci ñoo xam ne muccuñu ci loolu yaa ngi dégg ndax boo gisee suñu nit ñu baax ñii wàlli wii suñu ñi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar tey ak ëllëg ak ñeneen ñoo xam ne ñi yàlla moo leen jagale baaxal leen ñoo ñëpp dañoo soxee ko ci ay jigéen yu baax. xam nga ñoo jigéen duñu wax ne mu ko ay jigéen ñoo xam ne ñi la xam ñu seen bopp. jigéen ñu xam seen bopp lañu. ku mel ne maam Jaara Buso kooku ku xam boppam la kaka meññ ñoo ñu xam seen bopp lañu ñeneen ñu mel ni ñoo xam ne itam yàlla jagleel nañu ak baax ñooñu itam xam nañ seen bopp yaa ngi dégg waaye nag jigéen am na faiblesse boo xam ne comme ni ma ko waxee tàmbali ga dinañ ko def loo xam ne li wala ñu koy wax loo xam ne wala ñu koy melloo noo mel di gëm loo xam ne moom dafay yaakaar ne lii mu nekkee loolu la ba nga xam ne moom day soofantal boppam ndax boo gisee jamono ji ni mu tëdd tey yii xam nga dama waxoon sànq ma ne jigéen dafa nekk awra moo xam ne li yàlla daf koo fekk maanaam daf ko protéger loolu jigéen ñu bari am nañu ko ci gëm am na ñoo xam ne gëmuñu ko ndax nag boo gisee man am na ñoo xam ne gëmuñu ko soo gisee jamono ji mu tëdd nii ak soxna yi ni ñuy comporté woo yenn soxna yi ni ñuy comporté woo di nga xam ne ñoom xam nañ ne jigéen lañu mais foog nañ ne xam ñu seen bopp parce que koo ci interroger woon ne ko wax yow xam nga sa bopp dafa laa man xam naa sama bopp te xam sa bopp ci soxna lislaam mooy nga xam li la yàlla tere nga di ko bàyyi li la yàlla sant nga di ko def mais ñu ci bari ñu ngi ci loo xam ne li yàlla tere na leen ko ñu di ko def mais yaakaar nañ ne dañoo nekk ci jamono joo xam ne dafa dëppook loolu donc yàlla dañ koy fàtte yaa ngi dégg ma dellu si intelligence ma waxoon rek ñoom ñëpp am nañu intelligence mais dafay nekk intelligence boo xam ne tubaab di ko tuddee intelligence hypocrite boo xam ne bi yow di nga xam ne lii mooy lii waaye da ngay mel ni kuy fenatal yaa ngi dégg maanaam da ngay sopp daganal yaa ngi moo tax ma muuru génne sama jaaru te mu war na ma wër yàlla ne man yàlla daf ma ne soo muuroo leen na warul feeñ yaa ngi dégg mais jamono jee ko laaj il faut ma wane jaar or bi ma takk ma sol yére boo xam ne bii dafa yaraax te yàlla tere na ma ko ma sol yére boo xam ne dafa gàtt te yàlla tere na ma ko mais bugg ko dëppaleeg jamono mais xam naa ne yàlla suñu borom tere na ma ko yaa ngi dégg loolu nag néeru ba man damay wax ne néew dooleeg aadama la doomu aadama la néew dooleeg jigéen doomu aadama d'abord mais néew dooleeg jigéen nga xam ne jigéen moom dafa nekk koo xam ne kii dafa gaaw a miin ba pare gaaw a fàtte ndax li ñu daj yépp ci àddina coono yi ngay daj yépp ci àddina nga xam ne yow nekk koo xam ne ku néew doole nga koo xam ne kii lu tuuti rek li ñuy wax naan xob daf lay dugal ci benn pax du la fa génne bu la fa dugalee doo fa jamono bu la fa dugalee du la fa génne nga continuer ci loolu rek c'est parce que da nga xaw a néew doole ba pare da nga sàggan sàggante goo xam ne gi sax yow doo xam ne sax da nga sàggan de parce que ni ma waxee rek ko ci interroger woon rek dafa naan man li ma nekkee noonu la dinaa ko tuub dama nekk xale dama nekk ndaw dama bëgg dox sama jamono bu ma màggee dinaa ko def te yóoru la ndax yow di nga màgg wala doo màgg yaa ngi dégg donc jigéen pour résumer am na ñu ci xam seen bopp te ñi ci xamul seen bopp tam xam nañ ne ñu ci bari xam nañ ne li ñu nekkee du dëgg waaye seytaane ak seen néew doole mën na leen mën ngoo xam ne gii
li ñuy nekk yaakaar nañ un jour nañ ci jóg parce que lay wax naan la maa ngi ci lii waaye dama ciy jóg xam naa ne baaxul mais dama ciy jóg mais damay dund sama jamono kooku xam nañ li mu nekk baaxul. yaa ngi dégg donc néew doole googu ak entourage yi parce que environnement dafa am doole. ci nit environnement dafa am doole. dafay influer ci nit ki ba nga xam ne dina la def loo di la wax loo xam ne li du ndaka sa noonu. waaye yow xoolal rek li ma waxee léegi man ne jigéen awra la boo demee ñoom ñoo nekk ci pour xoolal politique bi xoolal jigéen ñi ñu ci mel ngaf bàyyi sa kër bàyyi doo julli doo koor gi waxaale wuñu ko yaa ngi ci loolu rek sëgg si rek nekk ci rek yaakaar ne un jour di nga nekk mag boo nekkee mag loolu di nga ko bàyyi. loolu mooy may revenir ci la ma waxoon rek mooy néew doole geeg ñàkk réfléchir geeg sàggan geeg seytaane mën laak yooyu yëpp nag dafa daje ci ñun. te nit ki nekk nit ku néew doole koo xam ne kii moom yooyu yëpp daf koy ëpp doole. dëgg la soxna Aminta kon suma ni nga tontoo question bi. mooy ndax jigéen xam na boppam. waaw am na ñu ko ci xam. mooy ñu ne ci ndigal. waaye am na ñu ko ci xamul. waaye beneen mooy am na ñoo xam ne xam nañu ko. dañuy sëgg mu jàll. seet la leen arrangé dinañ ci dellusiwaat.